maa ngi jëlee ci sunu benn baay boroom xam-xam mu ñuy nettali ni maam Ibrahima alayhi salaam bi mu defaree kaaba gi ba pare moom ak maam Ismaïl dañu sonn bi mu dara desul lu dul xadde kaaba gi rek, maanaam toiture bi rek dañu sonn ñu tëdd si biir di nelaw rek yàlla yónni malaayika yi ñu yeggale ko. biñ ko yeggalee ba pare ñu def si ñeenti laa tomb laa tomb laa tomb laa tomb ñeenti laa. dégg na bi ñu yeewoo maam Ismaahil alayhi salaam laaj maam Ibrahim baayam alayhi salaam ni ko waa papa, laa yi lan lay firi, lan lay tekki laa yi. mu ni ko laa bu njëkk bi mooy laa raxata fi dunya, noflaay amul ci àdduna. mu ni ko laa ñaareel bi nag, mu ni ko laa ñaareel bi mooy laa najaata min annaas, kenn mënul mucc si nit ñi. waaw mu mel ni àdduna coono neen la, noppalu moom duñ ko def ndere ñoo ngi dund, buñ ku dee nag noppalu. waaw coono àdduna duñu wàcc mukk ilaa yawmi diin. waaw mu ngi noonu. su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax, coono bi nag yal na fekk rek mu doon kër boo xam ni lépp yiw la, lépp lu yàlla gërëm la. waaye ki perte mooy kiy sonn ci àdduna ci la muy sonn yépp amu ci lu yàlla gërëm. waaw su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax. mu ne ko laa ñaareel bi nag, mu ne ko laa ñaareel bi mooy laa najaata mina naas, kenn mënul mucc si nit ñi. nit ñi moom noo def ñu wax, noo def ñu wax, faw ñu wax. segam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo muccul woon, keneen du mucc. waaw yàlla sax muccul si doomu aadama yi nga xam ne moo leen bind, jaamam yi mu bind sax suñu borom mucc si. waaw yàlla mi nga xam ni li gën si ñun rek la ñuy defal. waaw bu tàngee sax ñu ni tey moom yàlla ji dafa tàng. waaw dafa tàng cëtëtëtët nangam commencé jàmbat te xamuñu sax tàngoor woowu yiw la ci ñun. waaw wér la ci ñun, xéewal la ci ñun. bu seddee kazalika. waaw bu tawee ñu ni taw bi dafa bëri. waaw bu tawul ñu ni bekkoor bi wala noor bi metti na nangam mi ngi noonu. sans compter nag yow jëmmu doomu aadama bi nga xam ni mënoo mucc ci say moroomu nit. waaw moo tax mu ni ko laa najaata mina naas, kenn mënul mucc si nit ñi. mu ni ko laa ñetteel bi nag, mu ni ko laa rajaata ila dunya, dem dellu si amul ci àdduna. waaw est-ce que mës ngeen gis ku dem ku faatu dellusiwaat, wala ku dem yomal xiyaam dellusiwaat? mu ni ko déedéet. waaw laa rajaata ila dunya, dem dellu si amul. comme nag c'est un voyage sans retour, nañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax. voyage boobu nga xam ni wa man yaamal misqaala zaratin xayran yara wa man yaamal misqaala zaratin charran yara. loo def lu toll ni atome ci lu baax di nga ko fa fekk, loo def lu toll ni atome ci lu bon di nga ko fa fekk. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. te mooy bis bi nga xam ni yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. bis boobu nga xam ni benn bakkan mënulul moroomu bakkanam dara. waaw benn bakkan mënulul moroomu bakkanam dara, kenn mënu faa jariñ kenn dara ku dul borom bi subhanahu wa taala. benn kàddu moo fay am te yàllaa ko yor subhanahu wa taala. waaw ñu bàyyi si xel bu baax. mu ni ko laa bu mujj bi nag, mu ni ko te laa budda minal mawt, faw ñu dem. waaw laa budda minal mawt, kullu man alayha fan. waaw fii lu fi nekk dina fi jógi. waaw bakkan bu mos dund dina mas dee mooy bunt bi nga xam ni faw ñu jaar ci. kon nag ñu waajal ko rek bu baax. yal na yàlla dolli jàmm. di jéglu baax si audio bi xaw na gudd, donc ñeenti laa yooyu daal dafa tënk àdduna, nañ si bàyyi xel bu baax. laa raxata fi dunya, naflaay amul si àdduna. laa najaata min annaas, kenn mënul mucc si nit ñi. laa rajaata ila dunya, dem dellu si amul. te laa budda min al mawtu, faw ñu dem. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.